أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مكرم سما تناجيا بي كفاني الكمد وجه للأكرم أنفع الكرم والضرر بخير رادر سلام أسأله كونتي الخسيدة خارعة لعادة مفيدة يا حي يا خيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم والتقبل الكلام على خاريس الحروف بما يفوق سن من معروف لناس من الحروف خلد الربايا من كفى وسل الغرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا عيو ويا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم مساسلا مسلما على مسحسين الخلا barke borom Tuubaa dégg nga sëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp ak mbokki taalibe yëpp ak sunu doom yi nga xam ne ñoo ñëw fii tey di sàkku suñu ñun ay kàddu yu jëm ci sunu wajur wu tedd bi muy Cheikh Abdoulahi borom dër bi muy sëtam yii ñëw fii tey ci li ñu ci xamal ko si néew ñu leeral ci tuuti rek ndax ndaw ñu mën ko gën a jariñoo bala nuy agsi ci sunu wajur bu baax wu tedd woowu nag li ñuy jëkke mooy xasit bayit yi nga tari léegi Seexul Xaddim def ko mu jóge ci xasidam gi ñuy wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin bayit xasida googu kon Sëñ Tuubaa la ñuy jëkke wax ci xasit yi gi nga tàmbali léegi rek ay bayit keroog ba mu ko taalifee def na ko ñaari yoon ba mu ko jëkkee def benn naaru gànnaar ko xëy si ci suba si di ko sëriñ bi biig dafa mel ni damaa gis nga taalif ak xasida tudde ko wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin sëriñ bi ni ñokket ubbi gaal génn xasida gi muy mbind mu tooy xëpp muy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin soppi na ko ñaari yoon mooy bu jëkk bi boo demee ci biir xasida gi am na ci loo xam ne daf ko doon ñaan boroom boo demee ci tàmbali xasida gi boo demee ba ci biir yaa ngi gis asib li xayril mu'miniin kulla man am na ci lam doon ñaan boroom moom bokk suñu boroom defalee nag mu soppi waataat ko asabta fawron li siwaana kulla man la mooy lam doon ñaan boroomam mu daqal ko am na ko léegi lam doon ñaan boroomam mu ñoddil ko am na ko léegi loolu ci biir xasida googu la nekk nga gisaat it ci biir xasida gi mu fàggul ci képp ku koy jàng lu kawee sa njort suñu borom defal la ko te mbirum Sëriñ Tuubaa saa bu jëlee xalimaam sëpp ko ci biir daaj ji ba mu ko daataa bind rek dëppoo naag coobare suñu borom lam ca namm mu am fa saasa loolu mooy daraje xasida gu yi nga tàmbalee lu jëkki ko ci Seexul Xadiim mi nga xam ne moo waral lépp ñu wàcc nag ci Cheikh Abdoulahi borom dër bi mi nga xam ni moom la ñuy waajal bisam di ko def xamuñu ci lépp dañ ci indi tuuti rek ñu gën a xam moom mooy kan ni doy na doomi Sëñ Tuubaa nga doon ko rek doy na ci royteef ci lépp ci jikko ak melokaan ak baatin ak lépp bu ñuy wax sax ci moom sa mënee surtout wax ci Sëñ Abdu borom dër bi te génnewoo baatin ndax sun borom moo ko taqaleeg baatin te ba muy ndaw ba ni mu wàcce loolu ci coobareel Sëñ Tuubaa la woon ci diggam ak moom ndax yàlla dafa def moom Sëñ Abdu bi muy ndaw sëñ bi da ko soppoon lool mbëggeel goo xam dafa jéggi dayoo ñi xam Sëñ Tuubaa ñëpp itam ci wàllu saayir te gis jëmmi Sëñ Tuubaa ci ñoom ñëpp maase nañ ci ni da koo duppi ci jëm ak ci kanam ak ci waxin yëpp da koo jëloon ci moom
booba demee ci bayti Moussa Ka yu mujj yooyu muy way ci xarnu bi misaal na ca loola nuroo jëm ak meloog toxin bu ree nga waat ni du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi kon loolu firndeel la li ma ci gën a leeral te mag ñëpp ñi xamoon Sëñ Tuubaa te doon ko gis ci wàllu jëm ni ko yàlla nuróole woon ak jëmmam ji kii fi nekk tey jii di sëñ Mouhamadul Habib di xalifaam sëñ Sohaybu bu daf mi nu nekkaloon daf ko daan wax bu yéeme daf ko daan wax ni Mamadou la ko daan wooye daf ko daan wax ni Mamadou sa baat bi baatu barkeelu la ndax sa baat bi daa niroog baatu sa góor ga sa góor gi baatam niroog baatu góoram ga kon loolu lépp feddliwaat kàddu yi ma ci sànni ngir gën a leeral kan mooy sëñ Abdou doy na cofeelu Sëñ Tuubaa gi mu amoon ci moom ba mu jéggi dayoo ndax mel na moom képp lañ xamoon ci doomi Sëriñ Tuubaa koo xam ni amoon nga néeg ci biir kër Sëñ Tuubaa dëkkaale fa ak moom mel na moom ci doomam lañ ci xam ku mas a dëkk ak sëriñ bi ci genn kër yàlla defit Sëñ Tuubaa def ci moom lu baree bari ci xar baax yoo xam ni am na ci yoo xam ne sax duñu ko sañ a leeral ndax woo fii bi baxlil umuri maa la yóbbayin du mbóot mu ne sañas ko tasaare waaye daa doon ku fees dell koo xam ne ki tey ji Daaru Rahmaan gi bi mu koy sanc daf ko jënd loo fa gis mu di ron ci Daaru Rahmaan rek suuf si sëñ daf ko jënd ci xaalis jëlem doon na woon ci Seexul Xadim ca la jëndee Daaru Rahmaan googu boobu dara nekku fa nag jooru kese rek la woon ci baatinam nag ca la fa andee woon dex googu yaa fa nekkoon di fa liggéey boo xam ni lii xew ci jamono ji léegi nguur gu fi toog muy sa itte muy bay di dunde sëñ Abdou moo ko jëkk a def ba nga xamee ni Sénégal xamaguñ luy loolu sax yàlla def it Daaru Rahmaan googu bi mu ko sancee kuy doomi Sëñ Tuubaa yi mu jamonoon teel ñoom ñëpp maasa nañ fa dem te kenn desu ci dañ ko fa daan fekki mu doon koo xam tam yàlla teel na ko teral lool ndax dafa fonkoon liggéey yàlla defoon nit mu doon koo xam tam nit ñi dëgmaloon nañ ko dëgmal goo xam ne jéggi na dayoo ndax tey jii manees na ni ba mu demee 1960 yàgg na ba léegi waaye nag mbooloo ma ko toppoon tey jii booba ay magam a ngi fi waaye teewul cëru boppam da koo teel a am boo xam ni dara rëccu ca ndax bi muy dem 1960 ñim bàyyi ay ndaw lañu muy Serigne Cheikh ak Serigne Moudou mi ñoo ci magoon waaye ñoo ñëpp ay ndaw lañ booba waaye ñu fab Serigne Abdou rek ak li Serigne Touba def ci moom xool ko ba tey jii ña yaakaaroon Serigne Abdou ca kër ga ña ca doon mag ak bañ ña ca gën di gone ñëpp kenn génnu ci kër Serigne Abdou borom dund loolaa fa kon ne dox ba jamono yii ñuy wax yàlla it sàmmal ko nag njabootam ndax ba muy dem ay ndaw lañ yoo xam ni kenn magiwu ci waaye sàmmal na ko njaboot gi nag ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi magoon kenn mësu koo dégg ci loo ko war a dégg liggéey jaamu yàlla lañ xamoon ci moom bi ko suñ borom wàccee kii fi toog tey di sëñ Mouhamadul Habib nit fa mu tegoon tànkam la fa la ko teg te lépp lu nekk ci moom sëñ Sohaybu mi moo ko ca defoon yar ko ca ba muy ndaw jàngal ko def ci moom lu ne xamal ko lu ne loo xam ne noonu fekkee nañ ko ci lépp ci sun kanam la melokaanam bu baax bi ngeen gis mu am ko ba muy ndaw ba ndëgë ni melokaan bi nga xam ci sëñ Moodu musul sensé mooy woyofal boppam ba nga xam ni yow mi nga xam ne moo la féete ak mag ci kër sëriñ bi sax wala nga di taalibe ci kër sëriñ Tuubaa sax boo ñëwee di jaxasoog moom am na noo xam ne boo ne xamewul sa bopp sax mën nga caa gaañu ndax ak toroxloom ak woyofalam ak comme gis ku ne jàpp ne yow yaa ko féete kaw loolu mën nañ koo seede ci sëñ Moodu mi nga xam ne moom la fi yàlla teg mu war a jiite màggal gi ni dëgmal sëñ Abdou nag nett li ci moom ci ay xar baax wax naa la ni xar baax di su ko yéeme ci doomi sëñ Tuubaa ndax ku ci nekk ba ngay dikk àddina sa cëru bopp nga àndaale boo xam ne sa morom fekku la ca jagleeg suñu borom tabaaraka wa taala la waaye nag danaa ci nettali tuuti rek ay xisa yoo xam ni jagleeg sëriñ bi la ci moom te booba ndaw la ba nga xamante ni nekkoon na ci biir kër sëriñ Tuubaa Seexul Xadim woo Seex Isaa Jenn danaa andi couleur gi dox seen diggante Seexul Xadim woo Seex Isaa Jenn ba mu ñëw mun ko Abdou mi àndal ak moom boole naa la ak moom Cheikh Issa war a ànd ak moom dem Lagan dama ci tënk lu bari nag ba nga xamante Cheikh Issa jógee ne Njaaréem booba yoonu suuf la ñu war a ànd dem Lagan Cheikh Issa ni ko ginnaaw nag maa ngi Njaaréem te demaguma Lagan dama lay boole safoor bi mu yóbbu la Lagan ñu boole ko booba Cheikh Issa moom ku teel a am oto la ñu boole koog moom ñu ànd di dem bañ demee ba ci digg yoon wi ginnaaw nee naa la ni dafa dëkkoon ci biir kër Sëñ Tuubaa amoon fa mu néeg mu tëj nee ba caabi yi mu yóbbaale ko
ba mu demee ba ci yoon wi nag mu fàttaliku ni caabi sëñ Tuubaa yi mi ngi ak moom mu ni sëfur bi taxawal mu taxaw mu ne ko booy ba nu wàññeeku mu ne ko wàññi ko ndax lan mu ne ko caabi sëñ bi kat mi ngi ak man dama koo fàtte ba ndaale ko kon dañuy wàññeeku dellu caabi yi ma delloo ko sëfur bi ni ko la nga ne neenu seen nit ñi def mooy dañuy dem ba àgg nga jox ma caabi ginnaaw damay wàññeeku ma delloo waale ko mu ne ko déedéet wóorul borom dana ko soxlaam déet taxawal ma def li nga xam ni moo gën a gaaw safar ba ne ret taxaw mu ni buntu bi ubbi taxaw jël caabi yi teg ko ci tengul ndeyjooram tàllal ko ni ko caabi yi wujjul sa borom a ngi lay laaj caabi yi naaw di dem ñuy jàkkaarloo moom te booba àggagul ca fa mu jëm loolee nag ak yeneen yu ma ci munta leeral moo tax Cheikh Issa dellu siwaat ko ci ku baax ki ndax xar baax yu jéggi dayoo wala réewum Cheikh Issa wooye ko Sëñ Tuubaa boole woon ak moom moo tax mu santaane woon soxna Maymuna Mbakke mii nga xam ne moo di taawam ñu fob ko jox ko sëñ Baara Jenn ngir feddalee ko wala réew Sëñ Tuubaa wooye mu defoon ci maam soxna Amar mii nga xam tam moog sëñ Ibnu Amar ñoo bokk ndey ak baay moom it am na lu ko Sëñ Tuubaa waxoon ci seen diggante ñoom ñaar ba loolu mooy saw bés mu toxal si woon maam soxna Amar andi ko Daaru Rahman gi ba foofee bari na taalibi Sëñ Abdu Mbakke yoo xam ne yi ci naari Darmanko yii lañ bokkoon dañ leen a faboon jox leen maam soxna Amar mu ñu di ko doxali yónneen ba ñooñee seey nañ ci biir Daaru Rahman ba tey jii boo demee ci kër Sëñ Moodu Abib googu yi may waxe yow Abdou Lahad Ndiaye ma nga fay fekk baayam ci taalibe yi waa Darmanko yi la bokkoon ci wàllu leeral rek mu doon koo xam ni kii lépp lu masa bëgg dëppoo na ak coobaro suñu borom tabaraka wa taala ci wàll yëpp xamoon na it ak demam ndax bi mu disee ayub bis nga xam ne ca la war a wàcc liggéey 1960 dafa woowaa dëkk bépp ñu teew Moussa Mbacké doomam jiitey moom la mujj am ci doom Moustapha Xasidi mii tey mu xamal waa dëkk bi ne leen buubal leen ma dëkk bi ba mu set bicc gan laay bëgg am goo xam ne su ma ko amee dootuma amaat gan mooy Moustapha mii tey ba mu juddoo rek moo maasee ak dem ak sëñ bi borom bi tabaraka ci wujji boromam tabaraka taala kenn la woon koo xam ni xar baax yi dama sëñuta nettali ndax dafa jéggi dayoo ndax man nga ni dundam gépp bët bu set xar baax la ba jax tàkk yaa ngi may dégg yoo xam ni am na si yoo xam ni jamono laajul ñu du ko nettali waaye yàlla mayoon na ko loo xam ni néewaa na ñoom ko may sunu wéjur bi nag nun particulièrement sëñ Abdou Lahad moo ca rawati seen diggante ndax yàlla dafa def bi mu wàccee léegi Cheikh Mamadou Fadal digaloon sëñ Abdou Lahad sax ngir xam gum xam cofeel gum amoon ci moom ni ko demal taxawul ma ko moom ak sëñ Cheikh Mbacké ak sëñ Abibu ñoo fa def ayub bis ci Daaru Rahman googu ba taxawu njaboot ga séddale tool ya séddale lépp bañ demee ba àgg nag sëñ Abdou Lahad dafa dajale njaboot gépp ne leen muudoog seex a fi mag seex ak muudu ñoo fi mag te booba seex mi muy bàyyi fukki at ak ñett la am mu ni leen kër gi bu ko kenn génn yéen ñëpp fab leen ñii xool sëñ Tuubaa ci ñoom xool sëñ Abdou borom dër bi ci ñoom mbooloo ma yam foofee ci kër ga ba tey jii kenn jógu fa ba mu lijjantee gannaaw sëñ Abdou borom dër bi ba mu jeex mu di ko leeral sëñ Fallu doxeen ba lépp sotti mu ni sëñ Fallu nag ngir mbooloo ma sax fa dëgër fa santal seex ab liggéey te boobu ci fukki at ak ñett la toll sëñ Fallu ni ko boo demee ne ko sant naa ko ndeqi ca Aliya tool yi Aliya yooyu seex ko jëkk a déq ci kaw suuf ànd ak mbooloo mi dëkk Mbàkke giite ñoom Mudu Màggat ak ñoom Magañ Mbeng ak ndax nag njaboot gépp xam naa leen ñu def ko defin woo xam ne jéggi na dayo loolee nag mooy dox ba jamono yi ñuy waxee yow dara mënu faa yàqu ndax pàggutee foofu sëñ Tuubaa bi nga xam ni ak cofeel gi nga xam ni sëñ Tuubaa amoon na ko ci sëñ Abdu kon nag bi mu fi nekkee wutal toon boppam bis te def na lu ne ci luñ gis kon nag bu ñu demee ba wutal ko bis boo xam ne dañ ko ciy fàttaliku ak di ko ci ñaanal yaakaar naa ni ku dib jullit ak ku dib taalibe ak foo mën a nekk war nga koo mën a ànd ak njabootu sëñ Abdu def ko ci ni ko sëñ Tuubaa bëgge ngir cofeel gi Seexul Xadim amoon ci moom képp sax jar na def ko waaye waxuma la nag doomi sëñ Tuubaa ji ak fam ca àggoon ak moom kon nag ngeen jéggal nu ndax leenu ci xam ci xar baax mas na maa cee def lu mel nii waaye dama sëñut sax leeral la ma ci xam lépp ndax mbóot la te mbóot it sëñee su ko tasaare
waaye ñu ngi ñaanal yàlla nag ki fi yàlla teg muy sëñ Modou Habib ku ñu am yaakaar la ndax jaaral nañ ko fañ ko war a jaarale def ci moom la ñu war a def ci moom te ba mu jàngee alxuraan ba wattu ko ci kër sëñ Soxna bi te fekk nu fa jàng xam-xamam ba mu àgg liggéeyub sëñ Tuubaa bi kenn jiituwu ko ci woon ndax booba la sëñ Abdou Lahad taxawal daara kaamil jiite tànn sëti sëñ Tuubaa yi nga xam ni ñoom la bëgg seen jëf jiitu fa tey jii boo duggoon ci biir daara kaamil ji da nga fa fekk ay kaamil yu bare yuñ bindi loxo ak mbind yu ñu móol yoo xam ni lim ba mënees ko tudd te sëñ Abdou Lahad moo ko doon liggéeyloo teewe naa it sëñ Abdou Lahad liggéeyloo ko loo xam ni mbindum loxo la te sëñ Abdou Lahad ci jàkkaam ci biir néegam la ko defoon kaadar ko teg ko fa bu julli di jàkkaarloo ko kara ba mu ko liggéeyee ba noppi ci sama kanam ab jàllaa bi la ko jox ab dokk ab lal ni ko da nga dégg ewaay ndaw ba tey loolu moom dama koo fekkee kon nag ku yaakaar sëñ Abdou borom dër bi yàlla def moom mii muy sa jëriñ te suñu borom teg ko fi te mu am lii bi mu daataa wóotu sëñ Abdou borom dër bi kon la ca des mooy laxasaayu ak futtiku ak ànd ak moom ndax Moodu moom danaa leen ci xamal dara ndax xamante nañ bu baax a baax moom ku dem mu dem ku demul mu dem kon nag ku bëgg a dem booy boobu fas yéene laxasu ànd ak moom loolu digal naa ko njabootu sëñ Abdou borom dër gi yi nga xam ni samay doom lañ laabiire ko waa kër sëñ Abdou borom dër bi yu góor yi nga xam ni samay nawle lañu digal ko nag mboolem taalib yi yaakaar sëñ Tuubaa te seen buntu di sëñ Abdou borom dër bi ñoo xam ni bunta ngoogu aw yoona ngoogu te ku bëgg a dem da ngay seet kuy dem nga topp ci gannaawam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.